toute l'actualité à temps réel sur Référence TV. Référence TV, la chaîne de l'innovation. tur bi nan la. Sonko Junior. Sonko Junior. voilà tey lan moo waraloon seen jotaay bi. waaw lu waraloon suñu jotaay bi mooy li ñëpp wax rek ñun ay ex détenu politique lañ. yàlla def ñu nekkoon ak suñuy moroom détenu politique ci biir kaso bi. nattu bi yàlla def mu teggee ko si ñun bi nattu bi teggee ko si ñun ñu ne nag dañu war a organiser taxawu ñi nga xam ne suñuy naataangoo lañu woon ñu nekkoon ci biir prison bi. loolu moo waral taxawaay bi. deuxième bi tamit ñu fexe xam sénégalais yi ñi ci réew mi ak ñi ci bitim réew ak kilifa diine yëpp ñu xam situation bi nga xam ne moom la ñu jàppee détenu politique yi ak situation bi nga xam ne tamit moom la ñuy dund ci biir kaso bi. yow naka lan la jàppee. man niñ ma jàppee dama jógee parcelle xëy dem cité kër góor gi doon liggéey foofu ba wàcc di ñëw ba ci rond point bi ay vers 18h 19h di arrêté oto pour ñibbi. si lañu ma gendarmerie intercepté ne ma taxawal ma taxaw ñu ne ma foo demoon ma leen dama doon liggéey ma joxoñ leen fi ma doon liggéeyee voilà après si lañ ma ne non da nga doon manifester man leen yéen ban preuve ngeen am ne dama doon manifester ñu ne non si da nga doon manifester parce que yow da nga nuroog Sonko affaire yooyu noonu lañ ma wax waaw ma ne leen man manifester wu ma man ponkal bu toll ni man liggéey ba wàcc dem ñibbi ngeen intercepté ma naan dama doon manifester à quelle preuve après si lañ mën a yéegal si oto bi mi ñuy wax ngay wax minable voilà ñu wax seen wax yooyu rek seen terme yooyu man tamit ma respecté leen ndax tenue bi ñu sol ak drapeau Sénégal bi nga xam ne man moom lay dundee fu may dem moom lay sol ma respecté leen ngir loolu rek après dugg si biir oto bi toog kuul waxuma dara voilà ñu dem ba brigade Wakam ñu wàccee ma foofu voilà après ci la ma gars yi laajee ma expliqué leen ñu ne ma si lii lañ la jàppee mu ne wax mu ne loolu dafa fragile trop lu yomb loolu lañ la jàppee ma ne woo loolu lañ ma jàppee après si lañ ma dégloo ñu laaj ma expliqué leen exactement affaire bi ni mu demee ñu bind seen PV teg après ci la ma jàpp sax ne du ma fa fanaan parce que li ma leen expliqué dafa leer ma jàpp sax ne du ma fa fanaan ñu laaj ma condition yi ma doon liggéey ka nga xam ne moom laa daloon ci moom ki ma doon liggéey ñun ñëpp ñëw fa confirmé ne tamit man si ñoom laa jógee confirmé si ñoom laay liggéey mais taxul ñu bàyyi ma ci noonu nag lañ ma jàppee déféré ma le 21 mars waaw nekk naa ci prison ba tabaski des comme suba si lañ ma bàyyi ci lu bari yàqule naa ko sama ginnaaw ci loo xam ne doo comprendre daal boobu. ñaata temps nga def ci kaso bi. waaw temps bi ma def ci kaso bi nag mooy bi ma desee bi tabaski desee comme suba le 21 mars lañ ma jàpp ba bi tabaski desee comme suba daanaka def naa fa 4 mois et quelques jours quoi. lan ngeen dund ci biir kaso bi. liñ dund ci biir kaso bi buñ ko doon nettali fii du jeex mais dañ ciy mën a tënk rek kaso bi dund nañ fa dund bu méttee boo xam ne tey jii nii ma cité ci benn affaire rek mooy benn feebar boo xam ne day circulé ñëpp xam nañ ko ñu koy wax tokoromboose nga xam ne ay genre picc la yoo xam ne day génn sa yaram bi dafay xasan guddi di xasan bëccëg day metti doo mën a nelaw bu baax doo am tranquillité normale toujours da ngay nekk ci jafe-jafe bu ñëpp di nelaw da ngay wokkatu aussi ak ñàkk tëdd bi doo am place pour tëdd da ngay taxaw rek taxaw mën nga taxaw pendant 1 mois boo xam ne 7 guddi da ngay taxaw bëccëg bi ngay xëy boo xëyee bu ñu génnee cours ci ngay profité pour tëdd ci karo yi te karo yi ci naaj bi day tiim amul benn ker amul dara ci karo yi ngay tëdd noonu naaj bu tàng ngay nelaw xam nga ne tey jii nii ku ñu génne woon tëral ko ci naaj muy nelaw xam nga loolu noonu ku sonn dëgg moom mooy def loolu mais koo xamee ne moo ngi xelam dara jotu ko mu nekk normal naaj bu ndaw sax bu la laalee sax doo mën a am jàmm waxatuma laa nag naaj lëmm nga tëdd ci di nelaw kon loolu condition yooyu lañ fa doon dund y a des gens yoo xamante ne leen torturé ay booy yu ndaw yoo xam ne à l'âge de 17 ans ay à l'âge de 16 ans voilà torturé booy yi ñu toj seen bopp yi booy yi am na ñu tuur seen bët am na ñoo xam ne ay damm blessure yu grave ay damm yu grave la booy yi am foofu loolu am na ñu fa jaaree handicap gis nañ fa ay booy yoo xam ne tamit fa lañ jaaree am dépression am na ñoo nga ci biir prison ba fi mu nekk nii am nañ dépression booy dañoo dof xam na mu doon situation yoo xam ne boo koy expliquer tey parents des détenus politiques di ci dégg dootuñ amati jàmm moo tax am na lu bari yoo xam ne ñun sañuñu ko duñ ko ñemee wax parce que tey déjà jàpp bi ñu jàpp seen doom rek problème la mais boo expliqué waatee yeneen ak yeneen conditions yi booy di dund foofu tamit loolu noonu dafay indiwaat beneen situation bu catastrophe boo xam ne kenn dootu ko mën a imaginer. lan la lay yàqal lim ma yàqal bari na ay xaalis yu bari ay alal bu bari la ma yàqal parce que man demoon naa ba toll foo xam ne soxlaatuma woon génn réew mi dama ne woon bu ma toogee Sénégal fii lu ma mën a am baax na mais ay millions yu bari la ma yàqal
yoo xam ne tey jii si laa sukkandiku woon ne ah lii ma téye nii li ma am nii day wax dëgg si yàlla jaratul may génn réew mën naa fi investir mën naa fexe ba tamit jël ay samay yeneen moroom ak samay àndandoo yoo xam ne day mën a dundal seen njaboot mën a jàppale seen bopp. surtout man côté bi ma doon gën a liggéey mooy côté poussin dama daan dugal ay poussin man bi ñu may jàpp man maa ngi dugal 1500 poussin lépp a dee lépp parce que amatuñu woon lépp parce que poussin ku ko xam dafa laaj toppatoo. laaj suivi laaj tamit nga leen di jox lekk chaque instant di leen xool. yaa ngi dégg loolu yëpp amatuñu ko woon parce que man amu woon ko ma taxawal sama gannaaw koo xam ne tey mën na nekk kër ga di ma jàppale di ma defal yooyu lenn lay def wàcc ñibbi dem gérer sama affaire ñëwaat toogaat ba ginaar yi bu matee ma dem jaay mais loolu yëpp dafa yàqu sama ginnaaw te dara waralu ko lu dul jaay bi ma jaay doole jàpp ma ci loo xam ne tegul ci yoon def ma mandat dépôt ci loo xam ne tey jii nii normalement bu fekkoon yow dañ la jàpp par manifestation yow flagrant délit nga war a taxaw. waroo faa def sax def ñetti fan ñu bàyyi la mais ku ñu dem ñu instruction ñu jàpp la pare yóbbu la instruction te wóor nañ leen li la jàppee nii mënuñoo topp enquête ba jàpp mukk ni yow mi am na loo def kon loolu dafa doy waar. manifestant ñu ne dañuy jàpp da nga doon manifester te manifester wu ñu yóbbu la instruction pour lan. pour lan ban message ngay wax Macky Sall pour gars yi retourner mu baal détenu yi ñu génn. message bi ma koy wax lenn kese la mooy détenu politique yi na mu def ba ñoom ñu dugg foofu na ko defaat ci ay pexe ndax pexe yooyu ñàkk ko na defaat ay pexe ba génnee leen fi te xam ne président Macky Sall dafa war a am yërmande ci askan wi dafa war a am yërmande ci peuple bi ndax tey jii nii lépp lu mu am ci kaw suuf ñun Sénégalais yii ñun ñoo ko ci jàppale bu mu am ko kon tey jii nii waroon na sa fee Sénégalais yi lu dul jàpp leen di leen torture di leen tëj ci kaso lépp lu ci mën a am moom la moo xam force l'ordre bu dóor nit ak gendarme policier ku mu mënta doon bu dóor nit bu torture ba gaañ ko loolu noonu ay instruction yu ñu jot la bu ñu jotul woon ay instruction loolu luñ ko def ñun xam nañ ne police ak gendarmerie lépp lu ñu def dañoo jot ay instruction ci kaw ñu def ko mais ñoom seen frère la ñuy dajal ci mbedd mi di rey seen frère la ñuy dajal ci mbedd di blessé di def lu leen neex te loolu noonu ay instruction yu ñu jot la buñ ko jotul woon duñ jóg jàpp xale yi di leen dóor di leen gaañ su fekkoon dañ leen ne ku ngeen gis jàpp leen ko ngeen topp xool ba xam kii nii lal liñ koy toppee moo ko def wala defu bu ko deful ngeen bàyyi su boobaa affaire yi du àgg fii mais gars yi dañ ciy boole ay torture non seulement dañ lay torture ba nga gaañu mais duñ ci yem dañ lay torture ba pare jàpp la defeere la ak góom bi nga nekk ak moom moo tax booy yu bari ci loolu lañ laago yooyu dóor yi ñu leen dóor bu ñu blessé ñu dugg ak moom prison parce que du am suivi normal du am faj normal loolu fa la ñuy jaaree nag infecté affaire yi def leen ay jafe-jafe kon donc président Macky Sall yow yaa mën a bàyyi nit ñi bàyyil xale yi ñu dellu seen kër bàyyil détenu politique yi ñu dellu seen kër tey da ngay xool ci sa doom Amadou moom ak sa yeneen doom yi kenn rek bu ci nekkoon prison benn fan doo am jàmm première dame doo am jàmm kon tey jii nii noonu loolu noonu ni ngeen ko bañalee seen doom bañalee leen ko noonu doomu jàmbur yi ngeen tëj ci biir kaso bi te defuñu dara ameel ngeen leen àq bàyyi leen ñu dellu seen njaboot parce que lii métti na trop am na ñu fa tëdd 8 mois am na ñoo xam ne 9 mois am na ñoo xam ne ñu ngi dawal seen 12e mois am na ñoo xam ne ñu ngi ci 11 mois pour lan te ba pare dañ leen di bàyyiwaat ne leen defoo leen dara acquitté leen parce que amuñu lenn loo xam ne mën nañ leen ko toppee. kon donc yaa leen mën a bàyyi leen ñu delluwaat ci seen njaboot ndax loolu rek stabilité bi ngay woote balaa nga ci am balaa dëkk bee stable mooy ñee nga jàpp ci prison bi nga bàyyi leen stabilité bi foofu la déparé nekkul ne yow da ngay jàpp ay doomu jàmm tëj leen ci biir prison yi ba pare di woote jàmm loolu mënul nekk balaa ngaa def loolu da ngay libéré ñëpp boo libéré ñëpp ñu xam ne waa ji li muy wax am na lu as tuut lu mu ci gëm donte ñun sénégalais yi gëmatul yi nga mën a gagné suñu confiance tuuti loolu rek nga mën a def voilà am maa nag suba maa ngi wootee ci manifestation boo xam ne taxawal nañ ko mbooleem li nga xam mooy parents détenus politique yi ñoom ñoo wootee manifestation boobu invité ñi nga xam ne ñoom ñooy ex détenus politique yi ñu war faa teew ñoo ngi fay woo Sénégalais yépp ak képp koo xam ne doxalin bi naqari na la waaye woote boobu yépp ci pacifique la ci dal silence ñu wax li nga xam ne moo ñu tax a jóg objectif bi li ñu bëgg mu defal ñu parce que kas suñuy doléance li ñu naqari suñu constitution moo ko maye kon bu ñu ko kenn xañ ñii nga xam ne nag ñoom ñooy wax autorisé nañ ko wala autorisé nañ wuñ ko nañu xam ne ñun jàmm rek la ñu woote xeexuñu xuloowuñu sànniwuñu xeer taaluñu dañuy dox pacifiquement ngeen accompagner ñu wax li ñu naqari suñu paree ngeen gungewaat ñu ndànk ñu ñubbi ci suñu njaboot ndax loolu moom moo leen war bu ngeen ko defee moo leen war bu ngeen ko deful moo leen war ku am lu ko naqari ci dëkk bi bu génnee accompagner leen ko mu wax li muy wax bu paree delluwaat ci yar ak teggin ci njabootam loolu moo war waaye tere fi ay manifestation
ci pacifique loolu noonu teguwul ci démocratie te dafay nax sal suñu démocratie moo tax ñun kenn xàmmeetuñ ci Afrique ci àdduna bi kenn xàmmeetuñu ndax suñu xar kanam bi woon démb ak xar kanam bi tey dafa jóorlu dafa différent te loolu noonu dara waralu ko lu dul jaay doole dara waralu ko lu dul ñàkk xalaat ci askan ni nga ko war a yore ak ni nga ko war a taxawee kon ñoo ngi woo ñëpp ñu tase ci manifestation boobu suba pacifique nag ñëpp ñëw ci jàmm en masse ñu wax suñuy doléance buñ paree ñu delluwaat suñu kër loolu lay ñaan ñëpp maa ngi jaajëfal ñëpp Sonko Junior moo leen gën a toute l'actualité à temps réel sur Référence TV. Référence TV, la chaîne de l'innovation.